أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم tey ñu andil leen ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale saa booy génn sa kër nga wax ko. lu bare bari nga gis ñoo xam ne bu ñuy génn ñenn ñaa ngi rëdd ay baat di ko xool walla di ko jéggi, ñenn ñaa ngi xappu am ndox. yooyu mën naa am lu baax la, yàllaa xam, waaye daa am lu ko gën ci lu amul benn sikk sàkk. loolu mooy lan? mooy lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngën ji mindeef jàngale, jàngal ko aw xeetam jëlee ko ci yàlla boroomam subhaanahu wa taala. nee na saa booy génn sa kër waxal baat yi: bismillah, tawakkaltu ala allah, wala xawla wala quwwata illa billah. gis nga ni mu yombee, benn yoon rek nga koy wax. lii jullit bu ne war na koo mën a man, yitti woo ko di ko jëfee. maa ngi nii di tàmbali, maa ngi génn ci turu yàlla, maa ngi sukkandiku yàlla, sama lépp bàyyee naa ko yàlla. kenn amul pexe, kàttan amul ku dul yàlla subhanahu wa taala. bismillah, tawakkaltu ala allah, wala xawla wala quwwata illa billah. ba ngay génn sa kër waxal baat yi, yaa ngi jëfee sunna si yonent bi di am yiw, tiyaaba ju rëy. waaye yaa ngi dénk sa bopp yàlla, yàlla defal la kaaraanga ak musluwaay goo xam ne mënoo koo jëlee ci laneen ak laneen loo mën a yaakaar ak loo mën a gëm, lu la mën a jariñee nii amul. kon bismillah, tawakkaltu ala allah, wala xawla wala quwwata illa billah. lii waxuma mag ñi, waaye xale yi mën a wax doonte demaguñu daara, jàngaguñu dara, nañ leen ko jàngal ñu man ko, tàmm ko ba bu ñuy génn kër gi di wax baat yi. am na beneen ñaan ba tey boo ko ci mënee dolli, muy allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw azlima aw uzlam aw ajhala aw yujhala alay. allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw azilla aw uzal aw azlima aw uzlam aw ajhala aw yujhala alay. boo ko ci mënee dolli it muy nuurun ala nuur, leer la ci kaw leer, day gën a baax rek. bu diisee ci yow nga jël benn. boo génnee ba war a dugaat ci kër gi ba tey sallallahu alayhi wa sallam nee na nga wax bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. gis nga ni mu yombee, benn yoon rek. bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. lii boo ko waxee rek seytaane day daw, du ñemee sax dugg ci kër gi ànd ak yow. ci turu yàlla la ñuy duggee, ci turu yàlla lañ génnee woon, ñi ngi sukkandikoo yàlla sunu borom. te boo duggee ci kër gi nga nuyoo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. muy baat bu mat a fonk it. nuyooy aada yi yëpp nañuy jiital nuyoo lislaam bi, ndax li ci nekk ci yiw moom it. assalaamu aleykum, yàlla na ngeen am jàmm, yàlla na yàlla defal leen jàmm. wa rahmatullahi, yàlla na ngeen am yërmande yàlla. wa barakaatu, yàlla na ngeen am barke. xoolal baat yu mag yi, saa boo xëyee wax ko sa waa kër, ñaanal leen ñaan gu rëy gi, ñoom it ñu delloo la ko. xanaa boog yàlla dana am kum barkel làmmiñam nangu ak ñaanam, gannaaw yiw ak tiyaaba ji ci nekk, ndax moom la la lislaam jàngal. kon mbokk yi ñu yittewoo ñaan yi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.